ñett at ak ni askan wi deke Fimela japp ndiosmon japp palmarin japp ndangan campement ñom nak pour ñu am ndox mu sel problème la depuis ay at suñu population commune Fimela diofior ak palmarin ñogi jankontel ay jafé jafé yu am yu bari par rapport ak manque ndox ni parce que société bi fi nek japp nañ né contrat bi mu signé ak ñun ñun buñ koy résumer du dara du ko xamné dafa ñew pour jaay ñu ndox ginaaw loolu la signé ak ñun jaagne ndox ndox mi nekku fi donc ñun am nañ droit manifester manam suñu mécontentement parce que mom tay jamono ji ñu toll ni mën nañ né ndox mën ta ñak ci manam ñun suñu activité ndox fu mu amul kenn du fa dab tul siep dawna ñin nga xamni ñu won di bay di taba nek ay xalé yu goor di dem gauche droite yaakar def marchage ñew am ci luñu japp ñoñu ñep amatu ñu luñu def situation bi am nak fi ci commune bi Fimela mo ngi bëgg jéggi dayo ndax ñett at ak ni autorité sa yu ñëwé fi dañuy digg askan wi ne leen du yag dara da ñu leen réglel seen jafé jafé ndox way ba tay askan wi buñu bëggé ndox faaw ñu xaar ba 3h ñi 4h du matin pour ñu mëna joté ci ndox mi lé